yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. bëreel waa Pikine Sokh bàyyil bëreel waa Pikine wax naa la ko bërelal sa bopp waa lu tax Sokh mu waaye Mama Lamine gàcce nga la ma waay waaw booy bi dafa jar a jàppale waay non booy bi dafa war a waay Mama gàcce nga la ma waay dund lu métti nekk ci lu métti entraînement jot nga jeex takk ñeer ñëw Sokh ñëw indi poids bu dégg dayoo Mama Lamine ne ko xoolal mbër ci li ma nekk moo gën a métti ci li may dund moo gën a métti munoo maa daan waaye gàcce ngaalaama waay lii victoire de Mama Lamine la victoire de Mama Lamine la wax dëgg yàlla bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax victoire de Mama Lamine la waaye macha allah waay macha allah waay macha allah waay Mama Lamine waay yàlla la cat seexlu bu la ponto jam bu la paaka laal lay seet aram na la bu la ponto jam bu la paaka laal Mama lay seet aram na la bu la ponto jam bu la paaka laal lay seet aram na la Mama Lamine sexel yaxu parax warax non sérieusement non Mama sama gars yi Mama dafa xoola Mama daa tenir loo xam ne nii Tapha Tine gis naa la nga nekk ci bitti di përi di wane da ngaa pare fexeel ba boo duggee ci géew bi bu sa bët yi gëmm na doon yow mi ne woon ci bitti di cërëx Tapha Tine fecc na ci Pape Diouf Tapha Tine dugg na bàkku Tapha Tine wër-wërloo na Tapha Tine mi nga wane boppam Tapha Tine mi ngi naan na temps bi gaaw ñëw leen fexeel ba buñ duggee ci géew bi bu fi sax Sokh yow moom déménagé la Sokh yow wër na yàlla waa Pikine dañoo waroon a fàq yet duma laa ba nga nekk nit ñu déménagé loola man nag wax dëgg yàlla Sokh moom daa waroon a déménager Sokh moom daa war a déménager sérieusement Sokh waratuta dëkk Pikine nii Pikine ginnaaw raay nii Pikine xaw ma fan ak fan Sokh déménager nga dem dëkk Koupentoum ca Tambacounda na nga yóbbu ca Tambacounda nga dëkk fa ginnaaw yow da ngay entraîné ba ne ñàbb état de forme bi nga indi mënoo daan Mama Lamine non Mama yéen waa Pikine mise leen ci Mama Lamine yéen nit Sokh yi jàppale Sokh ci lamb ji mise leen ci Mama Lamine mii imagine l'état d'esprit bi Mama Lamine yor Mama Lamine li naqari lim dund lu metti lim dund Mama Lamine ñëw ci lamb ji sérénité Sokh jàpp ko Mama Lamine di ko bàyyi mu jàpp Mama Lamine di wàcce loxo xoola naan ko booy bu dee bëre dama koo mën ndogal moo ma dal rek mais bëre sa mal la ne ba pare mu taxaw ne la xoola deru lansaar baa ngi fi jël loxo bi tàpp ci xool te ne ko der waay nii la gone da ngay bégal sa gox waaw gone da ngay bégal sa gox kon dama leen di wax yéen tarkindaa yeeg turkindaa yi yéen ñooñun yëpp gën leen a booloo doon benn xam ne yéen ay jàmbaar ngeen ay ndaanaan ngeen ku leen jàppale wallahi wala azim ngeen dem dama koy waxaat yéen booy tarkindaa yi yéen seen jëmi bopp ku leen jàppale ngeen dem barki yàlla ndax bu dee jom am ngeen ko bu dee fulla am ngeen ko bu dee fayda am ngeen ko dëkk bi nag ku nekk ngi jooy souffrance noonu lañ dund mais yéen dafa mel ni yéen seen dund souffrance boobu noonu da ngeen xam fi ngeen ko mën a yóbbu looloo tax yéen da ngeen a neex a faral neex a àndal yéen waa tarkindaa yi macha allah yàlla ngeen continuer noonu Mama waaw Tapha Tine simeeku na waaye waxoon naa leen tamit Tapha Tine neewoon naa ko ba tàyyi entraînement wu bodybuilding bokkut ak entraînement wu li nga xam ne ni tey moom mooy lutte gréco-romaine sambo wala simple Bakary nag bu mu saana wax nit ñi ne non dafa bëri wax non booy bi day critiquer wu ma de su may wax xam-xam laay wax xam-xam laa fiy teg Balla Gaye ñëw na indi caas ga waaye comme li ma leen di waxaat nee naa leen Balla Gaye test la nekk test de préparation la Balla nekk Balla ca test la toll Tapha Tine jël na këll ga sotti ca bopp ba moom ay ñax yu vert yu tuuru kenn du Moustapha Tine Abdou Aziz Ndiaye Baye Ndiaye
Masata Njaay ma ngi ca plateau ba ak Père Pala ak ki nga xam ne ni moom mooy Lamine ma ne làmb nag dund na làmb taxaw na journaliste yaa nga wër Moustapha Tine ma ngay def ay débat débam ca dëgg-dëgg nag làmb bu musaana toll fii sama xel dem ci ki nga xam ne nii moom mooy kan ñu ne Hadj Mansour Mbaye mu ne ci dëgg-dëgg Aziz Ndiaye doomi Alla Ndiaye ca dëgg-dëgg nag xam nga ne foo mu nuru baay ja waaw Sénégal boo xoolee Koupentoun Bakel Matam Saint-Louis Dakar Mbour boo demee nag Thiès kaay ñaari gaar nga xam nga ne ca dëgg-dëgg nag ñoo wóor ñii ñoo wóor ca dëgg waaw Balla Gaye simeeku na Balla Gaye ngay wis suufuk joor balaa ngay wis suufuk joor gonek Double Less gi boo ko xoolee ñu naan ko Simba wala Fawzeyni ca dëgg-dëgg Balla pare na entraîné na yor na masse boo xam ne nii war naa mën a déplacer Moustapha Tine waaye li may jaaxal mooy mu doon làmb joo xam ne làmb ju diig waaw ndax dafa indi na poids boo xam ne nii est-ce que dina nangoo déplacer ay tànkam ca dëgg-dëgg nag sama gars yi ñëw leen ñu dem ca làmb ja ca dëgg doomi Balla Gaye ba doomi Double Less ba Balla Gaye fu mu tëdd yàlla ko yàlla yërëm te xaaree ko aljana mu ne ca dëgg-dëgg waaw balaa ngay génn làmmiñ Moustapha Tine ci wàllum xeetu entraînement man comprendre uma Moustapha Tine ana biceps Moustapha Tine ana triceps Moustapha Tine dafa mel ni poids ba ngay indi woon contre Boy Niang nga fi indi waat ca dëgg-dëgg nag lamb yombul borom gar tombe ca dëgg-dëgg ma ne lu bang ñu ngi lay ziar yaa ngi may total waxal waay ca dëgg-dëgg nag boo xoolee Père Pala kontaan na Moustapha Gueye bu faas bég na ña ngi ca plateau ba waaw ña ngi ca biir géew ba lu xew ca biir géew ba géew baa ngay yëngu te Balla Gaye Tapha Tine ca dëgg-dëgg arbitre ba ñëw na ña ngay waxtaan ca dëgg-dëgg nag lii dafa neex